yaa man ja'alta salawaati naamiya ani masafata suluki taawiya mu ne yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne ja'alta def nga salawaati sama xasidi gi salawaati sama julli gi anaamiya muy aji dolleeku anaamiya muy aji dolleeku yaa ko def xanii ci man waaye nag taawiya muy aji taxañ masafata distance uk asuluki suubu mu ne wa jaxalta na nga def li ñeel ma am daahi sama tagg yi am daahi sama xasida gi ba tey ci la bokk na nga ko def moom sama xasida gi muy sama tagg gi ka jihaat mu mel ni ki jihaat ak mu tolloog jihaat ak kulli mujahidin bépp aji jihaat ci yoonu yàlla képp ku jihaat ci yoonu yàlla rek sama xasida gi na tolloog moom moo tax ma ne wa jaxalta na nga def li ñeel ma nag ma defal am daahi sama tagg gi ka jihaat mu mel ni ki jihaat ak kulli mujahidin bépp aji jihaat xaddayta goo xam ne gindeeku na waaye nag yemut ca jihaat ga rek waaye sajtihaat di borom ak farlu ca jihaat ga mu ne ba tey wajaxalta na nga def lii ñeel ma yow yàlla jumlatu suhóori mboolam weer yëpp lii ñeel ma sawaahidan ñi da way seede lii ñeel ma waaye nag ma xatuuri ànd ko laab yàllaahu yow yàlla woo naa la yaa rahmaanu yow mi nga xam ne yaay aji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna yaa rahimu yow mi nga xam ne yaay aji yërëm ku la soob ci àlaxira yaa man yow yaay ki nga xam ne xat sumu yaa tuddees nañ la bi kërimin aji kedd ji waaye nag naafixen tey aji jëriñi ji mu ne salli yàlla nga dolli xol salaatan dolli xewal goo xam ne xat tuqalidu dana ma saxalal albusar mbég waaye nag maa salaami ko gu ànd ko sag sëlmal waaye nag ala xayril basar yàlla na nga ko sotti ci kaw kii nga xam ne mooy ki ngën ci mbindee fi yàlla yi te mooy jëm yéntu sallallahu alayhi wasallam mu ne sayidna kooku mooy sunu sango Muhammadin turo mooy Muhammad wala ali salaatu ko ni ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fi la xaali fii ci àdduna wal ma ali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yawmal qiyaam